yaay Adji Sarr yaa ne Sonko yàqamti na ma jàkkaarloo ak moom dootoo amati occasion bi nga am barki démb jàkkaarloo ngeen bi ngeen jàkkaarloo y avait juge bi y avait tes avocats et d'autres avocats ak Sonko pour tëgg bi lamb ji tas pour lamb ji tas na Adji Sarr ñëw andi téléphone am ne monsieur le juge lii du yaramu ne nu Sonko lamb ji fa lay tase avocat yi Sonko yi sax fa la ñuy jaar démissionné xaw ma ndax dégg ngeen ma Adji Sarr dégg naa Maître El Hadji Diouf di naan confrontation doo andi preuve non confrontation dëgg la doo andi preuve mais boo bëggee lu ñuy naan wàcc daanoo si gën a gaaw bu may dem dañ ma woow ak Sonko doon taxaw ne dara amut dossier bi dafa vide ma ñëw ak sama téléphone ne monsieur le juge mu ne nga ne ko maa ngi nii kii du Sonko lii war nu ma leen rek si suuf lii du yaramu neen Sonko ñu gis rek dënn Sonko wax ji day daadu frankulaayu wax ji day daadu frankulaayu Sonko tamit test ADN aajowul nguur di la def test ADN jël say docteur yow en personne jël say docteur choisiral say docteur bopp say avocat toog ñu jëli ji RTS wala sa chaîne YouTube wala sa page Facebook ñu koy def direct ñu jël sa prise de sang en direct àdduna di gis affaire bi fu muy génnee ñu koy gis ñeenee nañu dañoo yore sperme ñu jëli ji sperme bi devant tous les Sénégalais ak caméra yi ñu mélanger ko ñu dugal ko ci machine bi ñu taxaw nii di xaar en direct bu dee jël 5 heures de temps Sénégalais dinañ toog di xaar direct bi bu mbir mi génnee ñu wan ne que sa maniwur bi doon wax ne ñu ngi ci ñoom ak sa bii ànd na sa docteur yi la jëlal sa test dinañ ne ça correspond bu dee ça correspond pas adduna bi yëpp gis ne que ñee maniwu xar la ñu andi ji ça correspond pas ñëpp nekk ci jàmm ñëpp nekk ci salaam Sénégalais yi continuer seen ay occupation nit ñi ñoo sonn nit ñi ñoo day nit ñi ñoo damm nit ñi ñoo dee ci am Sonko indil Adji Sarr nit ñi ñoo sonn sama wax nag